mu leen ko waxee ñu ngi ci kër wulli gis ngeen ko kilifa yi ñu fi gis yëpp seen wëllëre ak moom ginnaaw bi ñu la nuyoo sa diggante ak wulli ñu gis tiraanga yi nga fi def macha allah. waaleykum salaam wa rahmatullah di wax ayyuhal ixwal kiram assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu maa ngi leen di ziar di leen nuyu di leen balu ak di nuyu sama xarit bi nga xam ne alquran moo ma booleeg moom ñu koy wax Serigne Modou Kéemaan maa ngi koy nuyu di ko fay di ko ñaanal yàlla suñ kóllëre gi yàlla nañ bokk saal ca àjjana di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu tey sa ñu gis la sa diggante ak wulli suñ borom may ko tuut tànk muy bisu mbégte nga teew ci seen diggante rek. waa wulli yàlla suñ borom dafa dogal ni xam nga nit moom booy ñaan heure boo xee suñ borom daal handil gan gu ne yàlla suñ borom dafa dogal mu am bis bi li ñuy njëkk a ñaan mooy leer gi fi ñëw yàlla na ko yàlla barkeel ki juddu nag lañ war a jooyal ki faatu kenn waru koo jooyal ndax ki juddu ñëw kenn xamul lu muy li ko fi gàllankoor kenn xamul lu mu doon kon ki ñëw dañ koy ñaanal yàlla yàlla na dund yaa sedd ci kawam yàlla defal ko barke wulli nag suñ borom dafa dogal ni ñaan moo ñu boole waaye séqatuñu ñaan kese ndax li tax séqatuñu ñaan kese mooy nit ki fu mu toll di la woo doomu aadama bu am ci yaakaar mu yëkkati ko di la booleeg moom boo xamee bisam boo ca ñëwul da nga ko koo xeebal te ñun Sénégal dafa am luñ taamu bis ak sëriñ kenn du ko xeebal nit ki loolu moo waral suñ teewaay ak teewaay sëriñ Modou Kéemaan di boroom xam-xam bu yàlla may looloo waral suñ teewaay fii voilà. mais sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar ku ne xam na ne temps lu gàtt la te dañuy gis en général sëriñ ak ki muy ñaanal liggéey rek moo leen boole mais dañuy gis saa bu xewlee rek ngeen bàyyi seen lépp ñëw ànd ak moom seen diggante guddi lu waral loolu. ñaar nag dinaa la ko xamal ñaan kat dëgg bi am xam-xam wërta diis fi dara nekk wërta diis dara yu rëy yeeg dañuy fatoog dañoo jàpp yooyu yëpp amul rendement kuy faj aajoy jaam ñi mu nekk dëgg xaqiqiyan alif lam mim salikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqina ba falaxeeg naasi nga mokkal ko mën koo bind xaatim xam la mu saf yaakaar naa ni innamal mu'minuuna ixwatun bayna axawaykum kon loolu amul lu ko gën a màgg ci àdduna kon laneen lu man di def rek nit xew la demoo ca ngay xëcc loo nga xamante lu nekku la boo faatoo dañu lay denc def la dóor la juróom-ñaari peel won la ginnaaw munkar ak nakir ñëw li nga amoon lépp dalay réer kon lu fi man di des mooy lu baax li nga fi doon def kon dara yeeg ak yura yeeg yëpp bis day ñëw yawma yajma'ukum li yawmil jami salika yawmu ta'abbuni day ñëw rek nekk bisum naxee mbaa ci yow mi nga xam ne dangaa jàppoon àddina lii mooy àdduna lii ñu boole bisu bànneex bisu naqar mais sëñ bi daa jàpp ak sëñ bi daa fatoog dafa def na léeg yooyu doxul alxuraan ñun moomuñu ko yàlla da ko wàcce ngir ñu faj ci aajo jaam ñi parce que alxuraan moo ne maa faratnaa shay'an fil kitaab kon ñun loolu dañ koo war a doxee war koo waxee waaye dañ ko war ko caagi ne sëriñ nag dafa yàqu léegi ndax suñu classe gi maag sëñ Modou Kéemaan dafa bari dañuy rek daal di jël suuf si di kii di joxe rek di war ay 4-4 te billaahi wal kitaabi kullu nafsin saayixatul mawt la yàlla wax bakkan bu ñam dund ñam dee yàlla tegaat ci ni kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram kon ñun luñ fi defati li tax luñ fi defati mooy lépp luy tooy wow lépp luy wow day mujjee jeex yàlla nee na buñ jëlee wa samay saatul kursi buñ sofale woon asamaan si ak suuf si ak géej yi sees bi yàlla ba moo ko xëpp te yàlla suñ borom amul loo nga xam ni daf ko la taqusu sinatun wala nawmu lahu maa fi samaawaati wa maa fil ard suñu borom nelawul gëmmentuwul fàttewul léegi nag ñun ñaankat yi bu ñu xamul loolu bëgg a jël rek yëf yi bëgg koo de koo powe ngir duy ci compte bancaire yi yor ci téléphone yu seer yi ngir di naxe
am na ci yoo nga xamante ni bis day ñëw ñu takk la suul la rob la munkar ak nakir jaa ani fil xubuur ñëw ci sa biir bàmmeel ni la pëkk ak yi yaa ko lekkoon noo ko amee wan dërëm bi foo ko dugalan nañu xalaat ni xalaxal mawt dee la yàlla njëkk a dund la njëkk a sàkk wala xayaata dunya li yablukum ayukun axsana amalan nan dellu suñ xel yi te xam ni diggante bi nit di dund ak bi muy faatu lu ñaaw xaju fi lu bon xaju fi am na ana ñu fi nekkoon ana mbay sapar dem na ñun ñi fi nekk nii kan la fi suñ borom di joxoñ pourtant avant ñu fay jóge suñ borom xamal na ni kii moo fi bàyyi ko kii moo ciy topp fa man yaxmal misqaala sarratin sarran yara wa man yaxmal misqaala sarratin xayran yarahu yàlla amul lu ko amul loo nga xamante ni lépp loo mën di def rek wa xusila maa fil sudur inna rabbahum bihim yawma isin laxabir lu ci suñ buumi xol yi ñu koy nëbbu yàlla suñ borom mi ngi jàkkaarloo ak moom te yàlla da koy xar kon da amul lu umpu yàlla na leen defarwaat na leen jéggalante na leen nëbbalante ayib te as gor ku ko xas suñu borom dana la dóor juróom-ñaar fukki yar xas laa la wax de ñi ngi xas gor yi ñi ngi yàq deru gor yi borom xam-xam yi joxatum leen liñ leen war a jox bàyyi wuñ leen xel ñi nga xamante ni suñu borom dogal nañu xamuñu ñoo fi bëgg a nekk rek bëgg a lëmbee àddina ji waaye nag yàlla moo ni fa zakiru fa inna sikra tanfaul mu'minun jàngkat yi ñooy journaliste yàlla fii ci kaw suuf te gis nga jàngkati alquran yi ëllëg yowmal xiyam seen leer ga suñu borom da koy taal ñu naa ñële ñan la yàlla ni ñële mooy ñu doon wax ci sama nguur gi di ko dundee jàngkati alquran yi kenn faalewu leen kenn joxu leen cër te billaahi wal kitaabi yowmal xiyam seen leer gi lan leen di xamee ñu ne ñële ñoo doon jàng alquran di ko dëggal kon ñun ñi nga xam ne wat nañ alquran ñoo ngi ñaan yàlla na yàlla musal ci gàllankoor lu ñuy génne ci ngëm-ngëm bi ñu toll ci alxuraan na leen fonkante te bëggante te bàyyi wax lu ñu gëmul yi kas bu nag mooy yëngal wa samaay saatil kursi yu te ñi ngi koy def chaque jour fen wu mag amul wu ndaw amul yàlla li mu gën a ragal ak li mu gën a bañ te nee na du ko jéggale mooy fen ak bokkaale di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ayyuhal ixwal kiram maa ngi leen di ziar yéen ñëpp di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di wax sëñ Modou Kéemaan bisimilah tafadal maskura ay ca mbokk yi ni leen ko waxee ngeen jàkkaarloog Serigne Mor Kéemaan mu ñëwoon tey ci tudd xaritam wala réem wulli kàddu yi seede rek ak témoignage auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi ziar baax sëñ Mbaye Diop di ziare mbokki jullit yi ak mbokki taalib yooyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi siyaare bu baax a baax wulli mi nga xam ne moo tax ñu teew fii di sunu wëllëre moom yàgg lool yàlla boole ñu ci maanaam lu baree bari ñu ciy jëflante waaye nag di siyaare bu baax a baax sëñ Masila Diop mu baax mi nga xamante ni mu ko waxee léegi rek alxuraan moo nu boole muy faj ko aajo di koo xam ne suñu borom yàlla baaxal na ko ci aajoy jaam ñi mu doon nit koo xamante ni mu mel nii rek ni la mel te xam-xam boole ko nit waaye alalam boolewu ko doomu aadama waaye ñu ngi siyaare bu baax liiru jaan mi nga xam ni sunu wëllëre la ñoo bokk nekk Géejawaay nekk Gunaas mu nekk kenn ci ñun di siyaar bu baax ci at bu wàllu bi nga xam ni moonu boole rakkam muy Modou ñu ànd ak moom di siyaare caméraman yi nga àndal ñëpp di leen nuyu yéen ñëpp di leen ñaanal tawfeex tey siir sax dëgg daara yi sa digganteeg wulli rek kàddu yi seede waaw Cheikh Ababacar wulli moom ku ne xam na ni maanaam àdduna xam na ni sëñ Mor Kéemaan ak wulli moom lenn lan ndax amul dana néew na mu def vidéo te tudd ci sama jëmm ji bi nu yàlla booleeg léegi vidéo bu mu def wala plateau bu mu def rek deni maa ngi nuyu di sant bu baax sëriñ Mor Kéemaan bi nga xamee dafa am tournée boo xam ne dama koy def international saa yu ma koy def rek wulli dëkk bu ma dem rek wulli def na ci vidéo yónnee ko
kon loolu nag moom moo ma booleeg moom te maanaam du faju aajo rek ndax nit koo xam ni nit ku am njàqare mu ne la wool sëñ Mor Kéemaan fi ne boo xoolee man sama téléphone ñi ma ci wulli booleel mënuma laa wax nu mu toll kon nag ku ma jàpp la te jëmmi yàlla tax jàpp gi ma jàpp nag moo waral tey ji dama waroon am ay gan yoo xam ne dama leen faa bàyyi waaye dama ni leen faaw ma dem ci tudd ma ba ñu gis ma rek moo mën a ñëwaat sama digganteeg moom dem na ba yegg ci sama soxna fi mu ne nii daanaka ak sama njaboot ñoom wulli moo leen di bégal maanaam bu ñu gisee vidéo wulli rek maanaam mbégte min ciy àndal te saa yu nekk wax naa ko combat bi passé ma ni ko man combat boo mën a am nga ñëw wala nga bañ a ñëw combat boobu danaa jëlef la ma man lu tax mooy da ngay wullim sëñ Mor Kéemaan tey jii nii ku tudd wulli rek dina tudd sama jëmm ji te ñu bari travers le monde xam nan ma à travers internet grâce à wulli kon maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex gan gi nga xam ne am na ko tudde ko gën gi mi def di sallallahu alayhi wa sallam muy yonente bi alayhi salaam yàlla na ko fi suñu borom bàyyi ba mu doon doom joo xamante ni ci doomu lislaam yi lay bokk doom joo xam ne waajuram da koy tiitaroo waaye mu doon doom joo xam ne du tiital waajuram bi barakati Seydina Muhammad barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall. jërëjëf sëñ.